Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Macha Allah, maa ngi ñaan ñëpp tàcc na sama patron. maa ngi ñaan ñëpp tàcc na sama patron. ku mën a jug dëgg yàlla yéen tàcc na sama patron sagal na la sagal na la sagal na la Seck Mariasi sagal na la Seck Mariasi teral na la képp ku ma joxul woon tey jox ko ma kër gi rek ñoom fépp fu ma mënul woon dem tey maa ngi fay teg sama tànk bi ngir ak moom jooyu ma dara ñàkk ma dara raflew ma dara jooyu ma ndey jooyu ma baay jooyu ma patuloo kii bu koo xamante ne nag xewoon nga saa jóor tey bëgg ngaa tey saa jóor nga seetlu nga yees yàlla rek laa lay bàyyi dama am sa fay yàlla na la yàlla fay ci barke Seydina Muhammad ñu taxaw sama kanam ñu poussé ma wax li may wax ni jàkkaarloo bon damay yëngal sama loxo bi di la ñaan ci barke Cheikh Sadou laa ko waatee ci barke Cheikh Sadou laa ko waatee yàlla na nga raw say fas raw nga leen sax ba pare yàlla na leen dara raw leen képp ku ma joxul woon cër tey jox nga ma ko ngir ak yow képp ku ma respecté wul woon maa ngi xeeb sama yaay bi képp ku jox na ma cër ngir ak yow lépp lu ma doon liggéey bu dëgër ma lépp yomb na ma ngir ak yow man de dama koy wax sama baat ci kaw ba ne dañuy dund ci sa barke de mais barke Cheikh Sadou man fàttoon naa dund ci sa barke li tax may teral ngir sa barke te fekke woo li tax may sagal ngir sa barke te fekke woo lépp fu ma teg woon sama kanam ci àdduna yaa ngi fa yóbbu yaa ngi fa yóbbu ñu te ba ba léegi bàyyi woo barke Cheikh Sadou yal na la yàlla fay ba nga découragé wax naa ko léegi te boobu patron ñëwagul et vraiment gars yi bu leen dugg ci Serigne Touba da koy def maa ngi leen di ñu wax ak moom tuuti rek di ma leen dugg yàlla gars yi bu ko wax patron moo ñëw fi bés bi mu am lu rëy lu si nekk wax naa ko sàkk Touba te suñu patron ñëwagul xam nga li nga bëgg a wax maa la koy wax parce que xam naa ne sama xol bii li nga bëgg a wax lépp mënoo ko wax wax naa ko sax toppatoo ñëwagul ñu si biir ngi toog Aziz Kelle ngi toog ma ne ko moom jëmm ji toog teg na la foo xam ne tey ku la gis bëgg nit ñi la teral lii mu def ñu yóbbul ne artiste yi dinaa ma xamal bis bi yàlla sàkk nag man xaaral may dogo Youssou ma wax ko ñu defa ñu bàyyi wax la dégg ngeen nee naa nit bu la yàlla boole moom mu lay sagal dina dimbali loo ko ñaanal yàlla doyul yow sa yokkute mooy suñu yokkute sa avancement mooy suñu avancement sa yokkute yaa ko gërëm yaa ko sagal yal na yàlla dugal sa fan am pexe. waaw léegi looloo ni ngeen may ma tuuti gars yi wàcc nañ seen appareil yi tuuti Wally sama doom Wally Seck sama garbaat Wally di sama xarit kii taxaw di Fatou daf ma yee ay 21h am lu ma wax seen diggante yéen ñaar loolu moo tax ma ñëw mais yéen a nekk àndal Mariasi ku neex a àndal nga ku am kóllëre nga artiste international nga star nga bëgg nga yow yaay waa ko Sheuuu de Dakar macha allah kon nag bu taxawee ne ma tonton Ban yow yaa may animé élection bi de cérémonie waaye bii yow ma gën ko ko yow xam nga man xam naa yàlla xam na maa la ko waxoon kenn du la tëye da ngay dem di dem léegi nag naa def dafa am benn wax su la fekkal wax su la xaar nga ñëw toog mu jàkkaarloo yow way bàkk la wax moo la dañ koy wàllu sax te nag fa jóg maa ngi lay bàyyi waale yi nii gars yi nii
Machallah, on va aller Fadou. Attention les gars, on va y aller avec Dragon Group de Fadou. C'est parti.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.